wa huwa rahimu wa lahu al-azmaanu alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii al-muntaqa al-musalli salla wa sallama alayhi llahu fi l-aali wa sahbi wa mawalaahu fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka wamma ilayka laa ilaa siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sarwaaka siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiq li rajaana lii axyaytu mawlida nabi min asasi wa qaada lii fawqa almunaa fi talsasi qabilta lii min asasin li balsasi munabbihan fi daaka aama lasasi rafa'tu maa katabtuhu min asasi li masasin wal ajru jaa fi bamsasi barke Cheikh Amadou Bamba Xaadimul Mustafaa suñu yaakaar tey ëllëg. maa la wax loolu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp. di nuyu bokki taalibe yëpp. di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi borom Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxaa. di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. amiin yaa rabbi. ba li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéey ko. te ñu ànd ko ak moom. amiin yaa rabbi. la ko waykat boo waxoon rek ne ko yow yaay bisrul muridiina ramsul ilmi wal fikari. yaay mbégte murid yi yaay symboliser xam-xam ak xalaat. waaye yow yaay ki nga xam ni yaay ndimbalul waa réew mi ci bu ñu nekkee ci xat-xat. ak tartar ak mettit bayit yooyu Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Mourtala Fadil moo koy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. loolu nag jataay bii tey. li tax wax ju wér am solo. mooy looy gën a dem. jataay di gën a dëggal sa wax. kay. kon loolu lu am solo la. di ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba gépp. di nuyu sunu Serigne sunu wayjur Serigne Souleymane Gueye. di ñaanal sunu borom gën ko fi yàggal te dolli ko ak wér ba li bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéey ko. amiin di am mbégte ci jataay bi. di nuyu sunu xarit bii di sunu soppe. moom daf nu bëgg te Serigne Touba rek tax. dëgg la muy Serigne Abdoulaye Mbaye mi. waaw moom képp koo xam ne yaa ngi yëg Serigne Touba ci sa xol. lu mu néew néew boo ko xoolee sa xol da koy accepté. waaw dëgg la. ndax nit du ñeme xol ay ñeme. waaye moom xol yi bëgg Serigne Touba ñëpp ñeme nañ. barke Serigne Touba kon yàlla na la suñu borom bàyyi lu yàgg dara ji Serigne Touba. di nuyu Serigne Moustapha Kane. moom defe naa yu mel nii moo ñu ciy njëkk invité. waaw ñu ànd jataay bi. di ci liggéey Serigne Touba. sëñ Cheikh Anta Samb ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. jërëjëf di ko ñaanal moom itam suñu borom mission Serigne Touba fi mu ko bëgg a yeggale. yàlla na ko fa yeggale sëñ Modou. jërëjëf jiitu nga waaye lépp mat na. waaye suñu soppe. suñu xarit. suñu kilifa ci lépp muy sëñ Xaadim nii. nga xam ni am njàngam moom. desu ko doyal. desu ko mandi desu ko miis. waaw desu ko mandi desu ko miis. moom yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal rek te wéral ko li may wax toujours rek ne moom école université la ci njàngum xasida yàlla na ko fi suñu borom sàmm lool xam naa foofu la ñuy taxawal kàddu gi di nuyu jëwriñ Alaaji Mbàkke yi di ko ndokkeel te di ko masaw waaw xam naa nag sëñ Ablaye fi may tàmbalee samay wax rek delloo kàddu gi ba ñëwaat mooy képp koo xam ni doo mën a dégg sëñ Tuubaa tiim ñëpp ba mën nga jàpp feneen moom ndax fii loolu lañ fi wax. dëgg la. di sëñ Tuubaa duñ ko neexale kenn di. naan nañ ko waxee nii ndax kii comprendre. déedéet ku mën a yéeg nga yéeg nu dem ku mënta yéeg nga wàcc des fi xaar ñun ca kaw lañ jëm. dëgg la jërëjëf. jërëjëf sëñ Bass moom wax dëgg yàlla. waaw mais sëñ Ablaye. fii ñuy wax ak yéen nii ñu ngi ci.